El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah la xew ca Matam ge doy na waar termine yéene kaay ne benn gaal goo xam daa suux day waaw ca Matam ñetti doomu aadama day ñàkk nañ fa seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko te ay xale la de am na ñaar fukk yoo xam ne nag dañ na may kon réer la ilaha illallah te dama ne la bilan ba day boo sàgganee nag mën naa gën a diis mardi tali l'observateur ne dëgg la ñetti doomu aadama laa ne kon ñàkk nañ seenu bakkan de ñaar fukk ak juróom ñaar yoo xam ne nag maanaam kon rawale nañ leen te loon dawal gaal ga kon police su Mauritanie ba kon mujj na koo tegub loxo la ilaha illallah termine yéene kaay ne may ma yeggali am na ci ñaar fukk yoo xam ne kon dañ na may kon réer ma waay waaw ñetti ci ay xale yoo xam ne day ñoo ñàkk seenu bakkan la ilaha illallah benn Mauritanien ak ñaari sénégalais laa la wax te jamono joo xam ne nag ñu ngi waxoon musiba mbaaba kumba boobee am ca Matam waaw musiba mbaaba kumba day am na kon ca Tambacounda ubbil Vox Populi journal bi ne nu day waaw marché ba nga xam ne moo nekk ca Tambacounda googe daal lakk maa la ko wax te moo ne Petersen day barki dee mboo njaay la fi lakk conseil interministériel bi day barki dee mboo njaay lañ ko amal waaw Tambacounda marché ba lakk na yéeni kaa gi ne seetlul benn affaire de dama ne la sow ba penku bët gànnaar ba bët saalum waaw ba ci digg réew mi daanaka marché yu bare bari kon dañoo lakk daa la wax ma limal leen marché central Ross Béthio ge lakk na marché Ocass lakk na marché di leen te Ziguinchor lakk na marché Ndumba Fall ca Njaaréem ge lakk na marché Seng ca Kaolack ge lakk na marché central ca Thiès lakk na marché Moussante ca Thiès lakk na marché central ca Louga lakk na marché Sor ca Ndar lakk na marché Pikine ge ca Ndar lakk na marché Thiaroye gi lakk na marché Sandika lakk na marché Sandaga lakk na ak marché Asalem ge lakk na yéeni kaa gi ne waaw lan moo tax ba marché yi di lakk ni lée looloo jaaxal ñëpp waa garab yi bon yi moom fan lay jógee looloo jaaxal ñëpp direct info ne en tout cas wàllum njuuj njaay day waaw ak wàllum tappale de mbirum fraude am na ci garab yi bon yooyee nga xam ni kon ni ngi leen di dugal dama ne lu tolloo téeméer ak ñeent ci ay milliards boo sàgganee moom la Sénégal di perte laa la wax trésor public bi maa la ko wax te dañuy jéem a nax nag ministre bi tëddee Birima Mangara waaw dañ koy jéem a nax laa la wax yéeni kaay Pape Jogoy Faye ba yemu ca waaw parce que nee na gis nga wàllum faux médicament yi waaw walaay la nekk ca biir yi waxaguñ ko dee déedéet xanaa xamoo leen ne OFNAC ci boppam waaw daal dinay yëkkati waat nag wàllum justice ba daal dinay bind tamit procureur de la république sëñ Bassirou Gueye doy na waar li doy waar kay évidence yéeni kaay waaw nee na gis nga wàllu wér gu yaram ak askan wi ci boppam daa feebar te li ko feebar mooy yorin guñ ko yor sa gestion couverture maladie universelle sésame bi hémodialyse diabète waaw Abdoulaye Diouf Sarr mi moom lan la def looloo jar a laaj Omar Gueye lan la def looloo jar a laaj Dakar Times Omar Gueye kay dañu koo tuumaal wàllum ger ne juróom benn million kon la ca am de Jeune Afrique moo ko tuumaal de fake news la du dëgg waaw Jeune Afrique moom nii rek lañ koy bàyyi nee na ci benn opération jaay ay arme di ay ngànnaay mar day taali yéeni kaa gi ne te xam nga lan moo ci gën a doy waar waaw ma ne la presse di journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Cameroun gee waaw nee nañu contrat boobu ñu koy signé day 2010 te 2010 soojee waaw dama ne la Omar Gueye ma nga woo ca opposition ba Omar Gueye ministre ci libération yéeni kaay ne dara ay kàddu sos la ay kàcc la nekkul dëgg exclusif yéeni kaay ne lii daa rusul sax wala ay gàcce rayetul ci mim réew tuumay du dëgg Omar Gueye ne man de dama mësula yëngu sax ci wàllum njënd ak njaay ay ngànnaay booy benn contrat am ñett Cameroun dama faa mësula teg sama tànk Dakar Times te xoolal ma rek fi ñu tuumaalee kon Omar Gueye bi ñuy waajal remaniement boobee libération yéene kaay nee na tey ma wax leen nag lan moo nekk ci bopp président Macky Sall de xanaa xamoo ne coow li bari na de nit ñaa ngi wax rek conseil des ministres bu mujj bi dëgg la tay la waaye démission collective maanaam ne ministres yi yëpp tey la ñuy démissionné loolee amul ministres yi dañuy continuer liggéey ba keroog le 2 avril passé ba président prêter serment ba pare kan mooy nekk ministre kan la ñuy dàq loolee moom Macky Sall rek moo ko xam l'observateur ne li ma leen waxtu lañ Macky Sall tey lay tàggatoo nag ak ay ministre am tey mooy conseil des ministres bu mujj ba Sud Quotidien ne conseil des ministres bu mujj ba tey la dee premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne day waaw juróomi atam mat na quinquennat mat na tey lii tey parti socialiste le quotidien yi ne kaay ne Bamba Fall day waaw ñibbi na kër bàyyi dama ne la Bamba Fall dellu na ca Ousmane Tanor Dieng moom Bamba Fall ci boppam maire Médina waaw nee na daje na ak secrétaire général de Ousmane Tanor Dieng maa ngi PS parti socialiste Moustapha Diakhaté APR ci lay ko yéene kaay waaw nee na Macky Sall bu fi jógee kat moo koy wutoo kat mooy numéro 2 mbirum dopina googee lañ war a teg suuf gis nga Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf mi ko fi doon jéem day réccu nañ ko de maa la ko wax Macky Sall yiteem lenn la mooy organiser APR waaw kay waay 24 heures yéene kaay ne parrainage bi nag dana am ci élection locale yi waa wala déet ay dëmboo day nee na déedéet d'accord ca déedéet ay dëmboo ci sursa ne du lenn te du kenn moo ñuy teree bokk ci élection locale yi laa la wax ñëw ay dëmboo jamu ca ndaxte kay ndek Bawol ga day ci 24 heures waaw nee na loi parrainage bi ci boppam kon lañ fi war a jëlee exclusive yéene kaay ne waa Pikine day waaw nee nañu ñeenti ministre la ñu bëgg ak ñeenti directeur généraux way Samba mbete ko yor seen nagu tong-tong enquête yéene kaay ne wàllum place ya ak di ko tudd rek ci ay kalaame colonel Ndaw day waaw 1 milliard lay laaj Bougane Gueye Dany ëppalaw Bougane Gueye Dany itam tuumaal na colonel Ndaw mi lée ne da koy sosal waxal
waxal ko lu dul dëgg. réew mi quotidien ne Khalifa Sall ak nañ ko mujjee def ca soba day waaw Ismaïla Madior Fall ministre de la justice daal dinay tuumal day le juge du siège maanaam Madior daal yoonam nekku ca loolu la wax. Khady Diop Sow day responsable politique la mu wax ci tribune yéene kaay waaw mooy jigéen ñi waaw fa ñuy nasee ko notti ci instance de décision yi day waaye borom musóor yi dañ faa war a yegg loolay dëgg liy dëgg kay la solo yéene kaay nee na aji màkka gi waaw paquet bi day 2,600,000 mbir mi danañu ko door juróom-ñetti fan ci weeru avril premier vol ba day le 28 juillet lañ ko jàpp aji màkka déwén bi moom suñu avion di Air Sénégal mooy yóbbu ujaaj yi dem naa ca football ba laafte Sénégal Mali day waaw gay nday suqi nañu nag seeni Mali ya léegi ko yéene kaay ne déet Sadio Mané kay leen suqi ci juróomi minutes tribune yéene kaay ne ay waay ndax yàlla waay Sadio Mané tàkk na démb léegi ko ne ko Mbaye Diagne waaw kenn gaa ñu ko dul terrain ba de terrain Léopold Sédar Senghor gay na mel moo tax ba waa ji ambulance lañ ko génnee kon ca stade alaaji ñaan yàlla gañe coupe d'Afrique bi rek mais lii de buñ ko gañee yàllaa dikk rek waaye li ci jeu football bi li ci pelouse suñu terrain yii xaayaar ko dégg séeréer boo paree ma ne la alaaji tëjal